Sokone di leen siyaar Lamine Baro bëgg naa la siyaar naa la wala nga ne trompeur jëye bëgg waa Toubacouta rawatina waa Sukuta sandi bëgg waa Santamba wala waa Ndoumbou bëgg nañ waa Sokone waa Bulum Bul Jange waa Njongon bëgg nañ leen siyaar nañ leen Ndeysaan Macky maa ngi lay bëgg di la siyaar di la kontaane aca di kontaan ci waa 100% Mbouloum TV yëpp aca ndeysaan Ibou Kor wala nga ne ma de bëgg naa la siyaar naa la depuis Njongon Njaak Décision arbitre Abdou Serka par décision